bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bopp ñu gën a fab sunuy pas-pas sunu wax sunuy jëf teg ko ci taqwallah saa bu nu koy wujj ñun ñëpp kenn par kenn yàlla nañu fekk ñu doon dëgg jullit tomb bi dañ koy tënk ci nit ki bu mu xeeb dara ci lu baax waaye bu mu xeeb dara ci safaanam ndax bis dana ñëw sunu boroom moo ko wax ci alxuraan ne dana yag-yagal suuf si ba mu yëngutu ba rëg-rëg yi mu jàqi ko la féete woon kaw féete suuf su boobaa lu ne woon ci suuf rek dana génn ci kaw nekk ci kaw ne fàng su boobaa balaa yàlla déglu nit ñuy wax day déglu suuf ba xam li ne woon ci biiram lu mu doon ba noppi muy génne ba génn nit ñi benn par benn su boobaa nag nit ñi moom yàlla lan leen di soxlaa foofa keroo kenn ku ne mu wan la nga doon jëf fii fi àdduna laata suuf di walbatiku di féet la féete woon koo féete suuf ku dawaloon lu néew lu toll ne fépp sal góof ci lu baax naam daana ko gis ci àdduna mën na ko gis ci àdduna waaye foofu lay gën a leere ci moom waaye kenn ku defoon safaan it te jotu koo tuub lu toll ne fépp sal góof ci tuuti keroo lay xam loola la may wàññi yàlla mun ci yàlla musal mooy ida zulzilatil ardu zilzalaha ba mu àgg waaye yàlla tegat ca ne yàlla dafa fab doomu aadama teg ko ca kaw teral ko teraanga joo xam ne teralu ko kenn ci lu mu bind lim bind doomu aadama la ci gën a fonk moom la ci gën a teral teraanga jooju nag bokk na ca ëllëg nit ñi daal ñooy dem aljanna xanaa ak jinne yi gënaaw nit donte ñoo bokk luñ fiy liggéeyee la tax nit di jiitu jinne topp ca yonent yi yim daan yónni yépp ay nit lañ ci xamagoon donte xam-xam daa mën a bari loolu ku wax ne ma gis ne waaye yonent jinne moom dégguñ ko dégg nañ nag lii jàng ci alxuraan yonent nit boo xam ne daf daan liggéeyloo jinne yi ñu ci alxuraan kon nit moo jiitu lu cay topp ca bokk na ci lim terale nit nag aljanna la ko dëkkaloon nit man ba génn fa ci pexey seytaane waaye teraanga ji bokk na ca da ca gën a fës yàlla daf ko joxañaar yoon woo xam ne bu ko wàccut duggat aljanna joojee nag ku ci dugg mucc na ci sawara yan ca la musal yàlla nag ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer ubbi ay gox yu bari yu yaatu yoo xam ne benn bu ci nekk nit mën na caa jaare waxuma la def ci lu baax lu toll ne fepp sal góof aajoom di faju waxuma mu jëf lu ne bëpp jëpp waaye mën naa def lu tuuti lu toll ne fepp sal góof suñu boroom faj ca aajoom fii ak àllaaxira ëllëg yàlla nañu ci yàlla boole meññatum jëf jooju nag lu mu néew mu bari la ca nit ki wàcc rek mooy aljanna joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf laajoon nañ Seydina Umar ibn al-Khattab lu gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk mu ne leen bu bëccëgee fu guddi di nekk bu guddee fu bëccëg di nekk loolu jaaxalul suñu borom kon bu kenn xeeb lu baax lu mu néew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na bés ne ana Bilaal ne maa ngi nii labbayka ya rasulallah mu ñëw ba ci kanamam ne ko maa ngi nii mu ne ko waaw yow noo def lu kenn defut ba tax may dégg say kotti dàll ca aljanna mu ne ko man de su ma amee lu ma def xanaa mooy musuma waaj jàpp te julliwuma ñaari rakka sakkantuma nag waxtu yu juróom yonent bi naa kon yoon waa nga noonee
jàpp googu yi mu daan jàpp di julli ñaari rakaa yoo xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def te gis ne ku koy def terewu ko aw yoon wu gaaw la Bilaal nee na ci la jaar ba li yonent bi dégg moom xamutoon lu mu ca amee sax waaye xam na fa mu ko tegoon. Abu Hurayra dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit a ngi nii koo xam ne la ko yàlla jéggale lu tuuti la ci jëf te rëy fa suñu borom lool. daa romb ci yoon wi rek dig bànqaas lu ami dëgg ci yoon wi moom jéggi na ko romb waaye dana naa ko fi jële bala ko keneen na ñëw du ko gis mu jàpp di ko jàmm mu fab ko ba ca pegg ba mu teg ko fa nee na ci la ko yàlla yërëme ba jéggal koy bakkaaram. loolu nag suñ jamono mën nañ ko gis léeg-léeg nit gis lu ne ci kaw yoon bi xollitu banaana mu romb ko jàll te xollitu banaana nit mën na saa jaar tarxiis ku gis romb ko jàll nit tarxiis ci damm nag mbaa du saxan ba du wëlbatiku yàlla nañu ci yàlla musal. kon boog bind yu leer la ci ne nit ki su defee la mbar def ba noppi naafile yam cay teg lu néew mbiram mën na caa jege fii jëm ëllëg waaye lu mu gis ne lu nar a lor nit la it mu fexe ba lorul kenn ginnaaw moom teg na ci bëtam it yàlla jaare na ci jéggal nit koo xam ne kii mën na koo topp ci lu bari. ñaata yoon lañu romb kon loo xam ne moo xam muy guddi wala bëccëg moo xam muy ci aw yoon wala ci biir kër sax lu mën a gaañ nit wala ci ëtt wala ci pénc ma loo xam ne nit ki day bàyyi tuuti def ko am joli na jóg lu bari la laaj boobu yomb naa tontu lu bari la nit di romb loo xam ne mën naa bañ a gaañ keneen te da ko fa romb jàll yàlla nañu ci yàlla musal. keneen ne ngi ne koo xam ne Ummu Mahjan la tudd doonoo nit ku ñuul nag ci warab yu baree bari kenn du ko baal xel dañuy lim réew yépp naan adduna bi waaye boo dégg adduna bi réew yi nit ñuul ñu boole wuñ leen ci te kenn gënu leen a bari ci bilim. soxna soosu nag la doonoon liggéeyam ca Madina mooy bis bu set wala ñaari fan ñett wala ñetti fan ñeent dana ñëw buub jàkka ji ak la ko wër ba mu daj mu dem ci ay yitteem. yàlla dogal nag mu faatu ñu daal di koy defar denc ko yonent bi xool gisatu ko fa mu ne ana soxna soosa. loolu it des na sa jànge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yonent ku weex du yonent ku ñuul te it ku xas ba jaboote xelam du jóg ci yow mu ne ana ko daan buub fii gaa yi wokk ak ndong bu doon suñ jamono ndax bàyyiwuñ ko xel ci nit ku ñuul la yoru dara mu ne anamu ñu ne ko moom kat yàlla ñëw na si ko akub dogalam jël na ko ba denc nañ ko mu ne lu tax waxu leen ma ko mbaadu da ngeen koo xeeb moom ci boppam wala da ngeen a xeeb la mu fi daan def te loolu bu ko defuti faw keneen def ko ana fuñ ko denc ñu waaxu ba ne ko fii lañ ko denc mu julleel ko boppam taxaw fu lu yàgg ñaan ba aw ñaqam deri aw ñaqam ci ab jëm dan ne armée lii de yi ñu ko denc lëndëm moon na lool laata ñu ko fiy denc waaye sama tànk yooyu mu dox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fa julleel ko ñaanal ko ñaanam googu baawaan na ba leeral armeel yi nañ kon ñoom ñoo xamut waaye yàlla xam na yonent bi xam na la soxna sa doon def te lu néew loo xam ne yàqalu ko woon dara kon boog bu kenn xeeb lu mu war a def tamit lu baax mithqaala darratin waaye bu mu jéem a nuur naan amul solo lu néew mithqaala darratin incha allah yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam te defal nu